mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV la chaîne d'actualité autrement. salaamaaleykum mbokk internet Khidma TV ñu ngi leen siyaar baax di leen jaajëfal di ñaan sunu kat fekk leen jàmm barke suñu Tuubaa di ñaan la Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko te wéral ko barke suñu Tuubaa ndeka noonu nee naa sëriñ am ni moom sëriñ Moudou Mbenn mu Maam Ibrahima Fall lam baal Mouridina baabu lay baabul janna Khidmatul Khadim wala Khidma TV ko nga xam ko ci jumaa ji muy daara Khidmatul Khadim ñu taxaw ak sunu jëriñ Cheikh Souhaïbou Ndongo yaakaar naa dootu ku ni présenté ci biir daara Khidmatul Khadim di sawraat mboolem koo xam ne am nga carte membre nekk biir daara Khidmatul Khadim wala képp koo xam ne yaa ngi safa daara Khidmatul Khadim moo xam nga mas ca teew mbaa xam mosoo ca teew waaye yaa ngi gis image di ko bégee ñu lay saar baax di jaajëfal Cheikh Souhaïbou Ndongo nag yaakaar naa boo ko tëddee ci biir Khidmatul Khadim xel yu bëree bëri dina war a dal ci yàgg gi mu fi yàgg ci def liggéey bu am solo ndax yaakaar naa ba ci sama jëmm ji di wax ak man sax su ma tàbbee ci xidma wala ma am ci nu ma demee rek ci Cheikh Souhaïbou Ndongo bi la jaar kon Cheikh Souhaïbou na day bàyyi nga nuyoo nga wax ne lu war a sag tàbb ci biir daayira Khidmatul Khadim bisimilah Cheikh Souhaïbou Ndongo. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax di gën a santaat suñu yaakaar tey ëllëg ak Cheikhul Khadim Khadimu Rasulullahi di ñaanal suñu bunt ci yoon wi suñu am sëtu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou suñu borom gën koo kattanal bu baax guddal fanam te wéral cëram xidma de wax dëgg yàlla sëñ Abdou Lahad ginnaaw ba leen nuyoo di wax ne tey ji wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool ci lii nga ñu laaj muy wax dëgg yàlla liggéey bii bañ ko dooree ba tey yaakaar naa ñi ngi ci te li ñu wax rek liggéey suñ Tuubaa moom kanam la jëm liggéey suñ Tuubaa moom kanam la jëm kenn du ci dara kon dama ko daan waxee kenn du ci dara ndax ku xool mbooloo mi ak mbooloo mu njëkk ba xam ni liggéey suñ Tuubaa moo mel noonu te ko xool liggéey bu njëkk ba ak liggéey bi xam ni kat am na goro mooy wax dëgg yàlla heure bi ñu daan pare daan dem ba fajar waaye fi ne tubaarkàlla daanaka 3 heures 2 heures nangam lu mu tegal ñu daal di noppi te teewul jumaa jee set wicc di sant borom Tuubaa bu baax nag. barakallah Cheikh Souhaïbou foofu laa dellusee ndax day mel ni yàlla dogal na nga bokk ci nga xam ne bokk nga ci liggéey bu njëkk ba fekk woon nga ko fekk ci liggéey bi par rapport liggéey bu njëkk ba bii ni muy doxee fekk mën nga ñu defal ab leeral ndax day baax mépp mbir moo xam ne mi ngi dox fa mu dooroon ña ko fekkoon ñu ñëw di leeral ndax fi liggéey bi toll. waaw liggéey bu njëkk ba ku ko xamoon bu njëkk ak liggéey bi xam ni comme ni ma ko waxee sànq rek am na changement bu wér a wér waaw mooy li sëñ bi waxoon rek Sëñ Tuubaa bu lay liggéeyloo fas ba ngay war moo ko teg ca buntu ba ku gis liggéey bi ak liggéey bu njëkk ba xam ni xidma wax dëgg yàlla xidma bu njëkk ji daan dem ba fajar daanaka heure bi daa fekk daawuñ sori te fi ne tubaarkàlla jumaa jey set wecc te liggéey bi day teel a noppi kon loolu lépp mooy ci liggéey Sëñ Tuubaa moo demee noonu rek li may wax ni kenn du ci dara rek kenn du ci dara ku yebu jàpp da ci woo ñëpp nag di wax ni maanaam di sant maanaam ñëpp rek waaye di ci woo ñëpp di ci woo ñi nga xam ni képp gis xidma ci télé yi ak ci internet bi yëpp rek xidma mu ngi lay tàllal loxo di la woo te xam liggéey Sëñ Tuubaa rek la waaw liggéey Sëñ Tuubaa rek la. ba tey Cheikh Souhaïbou ñu bëgg nga leeral ñu xidma bu njëkk ba nga xam ne yàlla dogal na amagut ay tere engrais yi nga xam yaa ngi ko gis ak sele yi ak liggéey bi ni mu laa dee mbooleem guddi gi jafe-jafe yi nu ngeen ko daa dundee nga fi na macha allah yàlla dogal na ni am na ni sele boo gisee lu mu sori boo gisee bu ci lumière dara di nga xam ne ay nit ñi dox la tere engrais yaa ngi gis waaye bu njëkk loolu lépp amutoon jumtukaay yi xawoon naa jafe coono yi daan dund daal nu ngeen ko daa dundee waaw bu njëkk it xidma bu amoon nay coono ci jumaa ji wax dëgg yàlla ndax booba boo xoolee ñi daan tëdd jumaa ji bari na ñu wér ji nekkoon ci jumaa ji bari na booy xool sax am na suñu benn membre boo xam ne ñu ngi koy nuyu baax xaw nañ koo ko gis nag sëñ Fallou Lo daanaka apoto sax mos na ko féefil ba ab tànkam dam woon te loolu lépp mooy ñàkkoon lii rek waaw waaye mbirum Sëñ Tuubaa li ma la waxoon rek mbiram kanam la jëm bañ ca nekkee gis nañ ci avancement bu baax waaw ku xool bu njëkk ba ak léegi xam ni wax dëgg yàlla xidma daana dund bu njëkk lu métti ndax booba daa nga balee gis ñu wéra di ci biir jumaa ji ak ñoo xamante ne dañ daan mel luy saboote wala oto yi ñu leen neex ñu fi daan jaaree waaye ku gis léegi règlement bi organisé bi xam ni nag wax dëgg yàlla sant bu baax Sëñ Abdou Lahad sant bu baax rek wax dëgg yàlla. Sëñ Souhaïbou yàlla dogal na fekk nga démb fekk tey ëllëgu xidma lan nga ciy séntu. ëllëgu xidma daal xam naa ku yebu jàpp rek ku yebu jàpp ndax xam naa ni ca kanam tuuti képp ku bokkoon xidma da ngay dem ba yàgg nga bëgg a bokk ndax ku gis at yi weesu ak lii kat xam ni mbirum Sëñ Tuubaa moom tubaarkàlla waaw moo tax képp ku bokkul it dawal bokk waaw ndax liggéey bii dara gën koo féete kaw liggéey Sëñ Tuubaa bii dara gën koo féete kaw waaw ndax seetal dëkk bii Seeraam Fall nee na dabee ndab boobu tuuri ak ñeme tuuma waaw dëkk bii ku fi nekk di ko setal
moom li wér te wóor mooy na la leer sa xel war naa dal baax comme ëllëgi xidma mooy ku ci bokk daal war a sant Sëñ Tuubaa bu baax nag waaw lii daal suñu cër ñun la ko Sëñ Tuubaa cëree dañ koy sant bu baax ñi ci woo ñëpp nag képp ku am ndimbalu Sëñ Tuubaa ñu ngi da ciy woo Sëñ Xaadir kon ba tey ñi nga taxaw ak seen jëwriñ Cheikh Matar Sarr moom it yaakaar naa doonu ko ne présenté ci xidma bi waaye Sëñ Matar ni nga ko waxee rek sëñ Modou laaj ko Cheikh Abdoulaye Ndiaye yéen yàlla dogal ngeen ne ci bopp xidma bi bokk ci ñi ko sos ba yàlla dogal mu yegg fii ñu bëgg ay fàttali yoo xam ne rek ñëpp ñi nga xam ñi nga bàyyi xel xidmatul xadim ñu xam xidma ci lu mu cosaanoo bisimilah Cheikh Matar. aouzubillah bisimilah inna waliyallahu ma tawfiqi illa billah. ngeen ma laaj war naa cee mën a tontu te it mën naa cee tontu ndax yàlla dogal na fekk naa ko dund naa ko dunduli naa ko ci barab yu bari ak waxtu yu bari yu wuute ak ci ay jëfin yu bari yu wuute waaye lépp rek boo ko doon tënk ak bëgg dong la bëgg Sëñ Tuubaa waaw lépp leen kese genn kàddu la ak bëgg Sëñ Tuubaa la rek gannaaw biir bëgg googu nag ci la nab na bi nekk ci la làmb nekk ci la wut nekk ci la bëgg nekk ci la bëggal sëriñ bi nekk yooyu yépp nag moo indi wuuteen yi ci xidma bi mboolem ñi bokkoon ca loolu taxaw daan ko taxawee ko ci laajoon dana la tontu waaye mën naa wuteeg moroomam lu mu lay wax waaye max naa ma benn lay doon waxin wi rek ñooy wute waaye ku ci nekk la mu bëgg a wax dëgg nga xam ne alxaqu saabitun alxaqu min rabbikum nga xam ne ba adduna tàmbalee ba léegi dëgg ak lu dul dëgg ñooy bëri waaye lii moom ñëpp xam nañ ne dëgg la waaw ku koy seen mën naa umpale ne ndax dëgg la am du dëgg waaye ku ci nekk di nga xam ne ni dëgg la waaw lii nga fi gis mooy cosaanal liggéey la moo ko doonoon ba tey xëy na adduna lu muy gën a dox jamono yi sax dañuy soppiku mooy léeg-léeg tisbaar dañ koy julli 2h00 léeg-léeg day wàcc léeg-léeg day yéeg waaw koor boo waree ba ngoon léeg-léeg da ngay teel a xëdd léeg-léeg da ngay yéex a xëdd léeg-léeg da ngay teel a dog léeg-léeg da ngay yéex a dog noonu loolu di soppi ko lépp adduna noonu lay soppi ko ndax adduna mooy wëlbatiku ku toog ci luy wëlbatiku nag faaw loo mën a yorit faaw muy wëlbatiku waaye daa bokk ci ak nite boo adduna wëlbatikoo nga wëlbatiku ànd ak moom loolu mooy tax li nga yor saa su nekk waa adduna mën koo jël te buñ ko jëlee mën koo jariñoo mën cee jariñee ndax jariñ kese doyut nit day mën a jariñu mën a jariñee su boobaa nag alhamdulilah xidma pas-pas bi mu sosoo muy Sëñ Tuubaa képp juraxul dara ju ënt ak dara ju ënt ak genn tappale gu ënt ak ay xalaat gu ënt ak maanaam toog ndax nii la wala nii ënt ak xam-xam boole ci ak bëgg kese la woon bëgg gi moo ñu yóbbu ci lii ba tey jii xidma tey da ngay tàmbali 10h 2h nga noppi waaw noonu la demee xidma da nga tàmbali minuit ne fi ba suba ci 10h ci bëccëg nga door a ñibbi te moo ne ay nit a ko daan def yu amoon ay yitte am ay soxla waaye nag li ñu ko daan def la sax xamuñu ko ba tey jii boo leen doon laaj lu tax nga ko daan def xamuñu ko waaye leen doo nga ko sababoon muy bëgg Sëñ Tuubaa moo leen ci yóbbu woon boobaat jumaa ji melul nii bitib jumaa ji melul woon nii waaw loolu lu nit gàtt-gàttu gis-gis wala mu gàtt-gàttu xam-xam wala ak déggam gàtt war naa mën a xam loolu ginnaaw kër Sëñ Saaliw gi ginnaaw kër Sëñ Daamaat gi lépp ab sën la woon kër Sëñ Laaj Baari gi ni meloon lépp ab sën la woon ba ci fii nii ci kanamu armeel yi lépp ab sën la woon kër Sëñ ginnaaw kër Sëñ Musaa Naawel gi lépp ab sën la woon bu fu jógee tey xidma la waaw loolu nag du caagi ne da nga ñëw roñ ko dem mu jógee fi déedéet da nga ñëw roñ ko dem bu subaa ñu defaat ko fi nga war a boole roñ ko mu set wicci wala boole di wax ngir mu jug fi wala boole defar ko ba képp ku fi bëgg a tuurate fi am xel war ko yedd ne ko ndax barab bii fi ñu war a tuur la yooyu yëpp kon du caagi ne ñëw gaadu sak bale rek dem mu doy la déedéet da liggéey bi daa boole ñëw bale si boole am xel boole temps wu nit ki mooy waxtoom liggéey bi da koo laaj mu jox ko loolu li koy dëggal mooy xam ne daan tegal ñetti fan yoo xam duñ nelaw man loolu mën naa ci seere ndax lan buñ liggéeyee ba noppi xëy
bët set jot ñu ne nangam jot na ñu àndandoo dox dem. loolu sa tax xanaa daana am jafe comme ni nga ko waxee comme seen yooyu nga wax. waaw ak nit ak ni mel. maanaam bu ñu ko fa defee ngeen ñëw tonni ko. ngeen bëgg mu jug fi. nit ñi di ko defaat loolu xanaa dinaa am jeexantal ci ñi ko fi def ak yéen ñi ko fi bëgg dindi mu set fi. bu baax am na ci benn baat tubaab bi lay bañ a jëfandikoo. waaye am na ci loo xam ne mën naa cee joxe misaal. mas nañ ñoo indil pelante. waaw sëñ Tuubaa seere li ñu koy dégg dinañ ci mat seere mas nañu indil pelante defoon ci sama tur te booba li ko sababoon mooy dañoo Kazu Rajab ba noppi. ñu yeesal bitib jumaa ji fekk mbalit ci trottoir kër Sëñ Abdou Lahad bi ñu jël ko tuuri ko borom ñoo gis ko laajte ñu ne ko ñiy bale ci jumaa ji la ci guddi gi mu laaj ko ban tegtal ñu ko mu fekk ñu ca bayti la ñuy bureau booba. mu ñëw fa guddi laajte ana diw ñu ne ko mi ngi nii mu ñëw mu jël pelante ba jox ko ma war a wuy ji. mu xëy waaye ay gor a àndoon ay gor ñoo àndoon ay gor waaw yu goree woon bokk pas-pas bokk bëgg-bëgg bokk yéene bokk lu ñu doon wut bokk ci kuñ ko doon wute muy jëmmi Sëñ Tuubaa ji ku ne moroomam la jàppe woon ne boppam loolu li la koy doon misaal mooy xidma kenn mësta nangu moroomam nuyu ko ab loxoom féete ko kaw ndax lan war maa lante loolu mooy ànd te yàlla tax mooy ku ci nekk jàpp ne war naa mën a am sëñ bi ci moroomam loola doonoon dëgg nag dëgg bu dëgëree lu ca taxaw dana mën a taxaw waaw muy fondement lu mu gën a baax di gën a mën a attan loola moo indi xidma tey ba fii mu toll pelante ba mu dikkee bis ba ñuy wuy ji du teegi neen diw lañ pelante rek ma dem déedéet mbooloo mi ci ëpp ñëpp àndandoo dem wuy ji waaye lu ñu ak dëgg rek waaw ba tey jii ko doon laaj loolu fu mujj da nga naan xam ma fu mujj laajal diw ba xam waaw loolu mooy ak dëgg lépp lu nit nekkit te xam ne dëgg la na ca dogu te am ci fulla ak fayda xam ne yàgg buñ ko wane ginnaaw adduna dana ko wuy si ñooñu adduna danañ ko wuy si loolu day mel ne pas-pas yu wér yooyu yu dëgg yooyu ci ñu bari ci mbooloo mi nga mën leen a gis ak nga ñàkk leen a gis tey te jamono rek téye leen ndax adduna moo bindoo noonu waaye pas-pas ba tey tuxuwut koo ci gis jaxasoog moom da nga xam ne pas-pas ba tey tuxuwut bëgg ga tuxuwut yéene ya tuxuwut ñàkk koo gis ta rek ak jamono moo ko tënk ba mënta dikk da mel ne kon li sos liggéey bi ci laaj boobu ñu mën cee tontu pas-pas bu dëggu la mooy pas-pas ba taxoon saxaaba yi daan gàddu seen i jees yi daan gàddu seen i xeeb di taxaw di xeex pas-pas boobu ci Sëñ Tuubaa moo waral jëmmi liggéey bi mboolem ñi fi daan ñëwit dawa ci fekk ko am fanweeri at mbaa ko am fanweeri at ak juróom léegi lañ am fanweeri at ak fanweeri at ak juróom ndax boo xoolee 2012 ak léegi war naa def fukki at waaw nu def fukki at boo ko génnee ci samay at man boobu amaguma fanweeri at boo génnee ci keneen atam amu doon fanweeri at keneen noona kon ay ndawa àndoon waaw ñu bokkoon ñu xam ne Sëñ Tuubaa ma mag ña doon wut Sëñ Tuubaa mag ña doon wut Cheikh Ibra doon ko wut am ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ am ko Sëñ Daam Rahmaan Lo am ko Sëñ Masamba Diop am ko muy óor bu njëkk boobee ñooñu ñëpp doon ko wut Sëñ Tuubaa moom ba tey mooy Sëñ Tuubaa mi dara wutalewu leen pas-pas pëstéef ak dogu ak bëgg ak wan gannaaw lépp àdduna dëgmal Sëñ Tuubaa loolu képp moo fi nekk loolu laay wax ñun ñu si seq liggéey bi di wax ñëpp lii nag liggéey bi Sëñ Tuubaa la lu amul genn natable képp ku jàpp ne mën nga cee ñàkk te man toog waaw ku jàpp ne mënoo cee ñàkk ñëwal xool kon day mel ni jëmmi Sëñ Tuubaa la bu ñëpp toogee dana dox bu ñëpp toogul dana dox li waral loola mooy ñun ñi fi nekk ñëpp dañuy wuutee lu yàgg mu des fi ndax Sëñ Tuubaa la waaw ndax nee nañ fi lu yàgg newu fi mu ne fi ñu ne fi nañ fi ñàkk nekk mu ne fi ñeneen ne fi mu ne fi ñooñu jóge fi mu ne fi kon Sëñ Tuubaa la asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ko doon defee booba tey rek ba tey ñi nga tax suñu jëwriñ suñu turandoo suñu soppe suñu xarit muy Cheikh Abdou Lahad Anne mu bokk ci membre yi nga xam ne ñu fondé Xidmatul Xadim ci lañ bokk kon Cheikh Abdou Lahad dañ lay bàyyi nga présenté bisimilah. asalaamaaleykum ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di sant ci jataay bi ak bërëb bi ak di jéggalu ci géej gi lool ndax wax di yàlla noonu mu ko waxee am na ci première membre yi lañ gar naa ci fukk yi ci njëkk bokk moom ci lañ bokk waaye nag géej nañ fi lool ñu ngi koy tuub bu baax a baax. barakallah Cheikh Abdou Lahad mel ni li nga wax am na solo lool fukki yi njëkk yi nga xam ni la ko fukkee ca nga bokk ndax mën nga li moo ñu njëkkee ñu mu doon ñu ngi ci jot na xam ci njëkk mel ni sëñ Modou Diop Kellel sëñ Makhtar Sarr sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak sëñ Abdou Salaam sëñ Moustapha Jaw Njañ
Njañ Jaw Sura ñooñ daal ak waxtu nii ak sëñ Modou Diop Abdou Khadir sëñ Abdou Lahat Ndiaye xeet yooyu daal xam naa jàpp naa leen ci ñi ci des nag sama xel da koy xaw a fëtt waaye xam naa daal ñooñu moom ci fukk ñu njëkk ñi la te ñoom sëñ Youssou Fall ñu Cheikh Mbeng ñoom nga xam ne ginnaaw gi day màgg nag di màgg xam na ni boo mën na ni ci fukk yooyu rek ci la xidma bi tënku waaw boobu moom xam naa ni bëriwutoon ginnaaw gi nag màgg gi daa gaaw ndax doo mën a daal di xam nu muy demee waaye daal xam naa ñooñu moom ci fondation yi lañ jamono yooyu moom daanañ fi nekk ba fajar sax te dañuy def liñ man rek fukk yooyu bu ñu mosaan a ñëw fan la daa tàmbale ak nun daa doori seen ab liggéey waaye léeg-léeg daanañ fi nekk sax ba nga xam ni waxtu yu jot na te duñ ko xaajal nga xam ne bu ñuy noot daal ci la ñuy arrêté waaye nag dana fekk tamit daanaka liñ fi def lu néew lay doon surtout bu dee nawet sax ba nga xam ne pneu yi day indaale suuf yeeg yooyu ak régal yi ñu daan sécurité jamono yooyu man sax ci biir régal yi laa gënoon a féete ko bale waaw li ñu bëgg nga leer ñu ko mooy jamono yooyu ci fukk yoo boobu nun daa xidma boo nga xam ne ñu ko mën a wax yëf yi bëri boobu nag moom matériel yi bëriwut ay dammiti baleek waaw ay lu mel ni kanet yi nga xam ne oto yi dañ ko daan dër ba mu kii moom nga daan yor di ko def taaru peel waaw boobu daal xam naa ni foofu lañ toll bale yi moom ñaare buñ mësaan am ay bale yu bees it lu tuuti lay doon loo xam ne moom dammit yeeg yëpp dañ koy fonk di ko kiyaat nga xam ne ndax Cheikh Abdou Lahat mën nañoo fàttali xidma fu mu njëkk commencé bale ci li war jumaa ji xorom bi xam naa loolu nag teewluwuma ko ndax xam naa xëy na ñoom bale nañ ab diir ma doog a bokk waaw ndax xam naa bi ma ciy bokk dama leen a dab rek waaye fekk na jëmmi bale alxamis bi moom am waaye man daal bu ma ko déggee ca sensé laa bokk ndax yaakaar naa maa ngi fàttaliku benn bis laa wàccee sama place di ñibbi dem ba tollu garage ku ñu wax Moustapha Diaw woo ma fekk mu invité woon sëñ Maxtaar mi ak sëñ Modou Diop ak sëñ Abdou Salaam këram ñu waroon faa def aw waxtaan ci laa xam ne ndekete lii ab daayira la keroog bis boobu ci laa ci bokk ci alxames ji sës rek laa bale si xëy na boo fekk na am na bale yu ko jiitu yoo xam ne ña gën a fondé ñoo koy gën a xam barakallah am na solo kon Cheikh Khayri ñoo ko gisandoo Cheikh Abdou Lahat mi bokk ci ñi nga xam ne ñoo fondé Xidmatul Xadim li mu jotal leeral am na solo waaw Cheikh Abdou Lahat naka nga gisee xidma bi ak màggu gaaw nga xam ne mi ngi koy màgg tawfeex ji ci am waaw xidma moom képp ku amul tawfeex Sëñ Tuubaa mën naa yëngu ba dal te doo xam sax ni ndekete lu mel noonu ci dëkk bi dëgg la ndax liggéey boo xam ne da ngay bàyyi ba guddi nga ñëw defal ko sëriñ bi ak tamit di ko defee fi ñu jàpp ni fi lañ ko mujjee gisee loolu moom du ceegee ne ku jóg bokk ci dëgg la ku ca bokkit nag boo ko sàmmee te xam ko di nga xam ne sa buum gi dox sa digganteeg Sëñ Tuubaa dëggut yaa ngi ci téye ndax pas-pas la te Sëñ Tuubaa moom du jeex waaye ñun moom am nañ ci loolu sëñ bi laa doon wax naan bu doon lu ñuy giiroo sooyuñ ñun sooyuñ ndax liggéey Sëñ Tuubaa la boo nga xam ne moom leer nan la daray ngisal kii ndax du mbirum bëccëg guddi nga fii ñëw def li ngay defaat delluwaat ci guddi gi ña nga dëkkal sax mën nañoo bañ a xam foo demoon waaw xëy na loolu nag damaa yaakaar ni sëñ bi ci boppam mooy tànn ñi ko war a def waaye du ceegee ne ku ci kum neex nga bokk ci déedéet Cheikh Abdou Lahat jamono yooyu dañuy desoo tuuti ci ginnaaw jamono yooyu ku musaana jóg ak fa jamono tolloon maam yii fi di mu doon noonu dëgg-dëgg nga bëgg a jóg guddi gi jóge ko Daaru Salaam wala feneen fen ñëw coono ngeen di jànkante ko ba ñëw fii di fekk ay fukki nit yooyu ni ngeen ko daa dundee alhamdulilah ndax man bi ma fa daan jógee Daaru Salaam maa ngi fàttaliku bi ma amee soxna bis boobu sax bale si naa ndax yaakaar naa bisub alxames la fi wàcc ma ñëw bale si bàyyi fa waral gaag yëpp bale si waaye boobu Daaru Salaam laa daan jógee fi mu nekk nii nag maa ngi jógee ndaam ko jege gii doong di war sama oto ñëw bale si kon nga xam ne Sëñ Tuubaa mu amut tànk ginnaaw waaw ñeneen ñi fi ñëw it ku ci amut oto it daanaka loo mën a fayub taxi yomb na la lool ndax Sëñ Tuubaa moom du seetaan waayam waaw adduna nag da koo ñurut ceegee ni ku ñëw rek da la koy xëpp waaye daal dina jàppale ay waayam ndax fii moom Sëñ Abdou Lahat la mu waxoon rek Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ndab lu fees la ba wasaaroo li ragolaat bum ñu nax loolu moom bum ñu nax waaye lam liggéey moom du fi pour fii waaw ab murid sax mën naa ñàkk jàpp ne di ko xeebe boppam ak yooyu fekk déedéet Sëñ Tuubaa barkeem bi soree naag loolu waaw barak laa Cheikh Abdou Lahat loolu ma solo waaye ba tey laaj mujj mooy Cheikh Abdou Lahat fekk na démb fekk tey Allô Xidma na ko Cheikh Abdou Lahat gisee Allô Xidma te xam naa ne doy waar lay doon daal Allô Xidma noo ko gisee ëllëgu Xidma moom xanaa di ñaan ñun ñëpp ñu bokk ci rek te bañ a baax waaye jàpp naa ni bu ëllëgee duñ nekk ay gone yu soof moom waaw
ndax gone goo xam ni dafa yaakaar ni daa war a defal Sëñ Tuubaa dara di ko def ci moment bu nga xam ne mën naa am yaa ngi wàcc ku mel ni man mii tey nga xam ne nga yenn marché neexoon na trop nga wàcc sangu den ak sa soxna mu defal la bësal la sa yaram nga reer tëdd nelaw waaye yow yaa koy walanteeru ci sa walanteeru bopp ñëw ci jumaa ji kon loola tamit ba tey volontairement la kooku nag mënta yem ak ka nga xam ne nii moom xëy na ma ngay dem ci football yi Mbàkke ak demee noonu ndax Sëñ Musaa Ka dafa wax ne noobal ba engagé ba xeer ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payor ba waaw ñaar ñooñu duñ mën a yem loolu daal lañ ci suñ xel dale lool ci ni daal bu ëllëgee ñun buñ ci fayee ko mën naa am sax ndax seen blaat nee woon na ñu njëkkoon a ànd ndak yonent ba di xeex ak ñi ci topp ginnaaw bi ñooy bokk benn añ bi rek waaw jërëjëfati Cheikh Abdoulahat am na solo kon Baye Djily ñoo ko gisandoo kenn ci suñu jëwriñ ni mu ko waxee am na solo lool ndax dem mel ni ki la mën a leeral ci mbir mooy ki nga xam ne ci ñi ko njëkk a def ci la bokk te Cheikh Abdoulahat mi di cee bokk ñu ngi koy ñaanal tawfiq ak taysir dégg ñaan ndimbali borom taw bu ci kenn ëppale barke suñu taw jërëjëfati Serigne Modou Diop Kellal moom nag yaakaar naa boo ko tëddee ci biir Daaru Xidmatul Xadim ñu bari dinañ ko bàyyi xel ndax mooy sunu jëriñ kon sëñ Modou laaj bu njëkk mooy comme ni nga ko laajee mbokki taalibe yëpp rek xidma mi nga xam ne yàlla dogal na mu ne fii ci penku bi ci xurum bi di seetal mboolem lu wër jumaay Tuubaa ci yéenam ak bëggam waaye li sos xidma ak ña ko sosoon tey ñu ñëw bu jëfe fàttaliku ndax lépp loo gis am na fu mu tàmbalee ak mbir mu mën a doon rek ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu sos xidma bi ñan li sëñ Modou mën a bàyyi xel mën ko ci lim bisimilah sëñ Modou. jërëjëf sëñ Abdoulahat ñu ngi lay nuyu di la ziara di jégalu ci kàddu gi bu baax di leen sant ci taxawaay bu baax a baax di nuyu waa xidma gi yëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw biir réew mi ak bitim réew ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di leen sant bu baax ci jàpp gi ñu jàpp liggéey bi Sëñ Tuubaa bi te Sëñ Tuubaa tax ndax wax nga lu am solo wax dëgg yàlla mu fàttaliku li nga xam ne weesu woon nan ko ci ak njëlbeen mel na ne xidma léegi mu def ay at te it ku gis ba tey mel na ne ñi ci newoon ba léegi am na ñu ci desandi tàmbalee ci suñu jëwriñ Sëñ Abdoulahat Ndiaye Sëñ Ousmane ay Sëñ Cheikh Mbeng ba ci suñu jëwriñ ji doon wax léegi Sëñ Abdoulahat mii ak ñu bari ñoo xam ne xam nañ leen ci biir liggéey bi ñoo xam ne liggéey bi de dooree 2011 ba tey jii ñu ngi leen gis ci biir liggéey bi ñu ciy taxawaayu am solo yoo xam ne si ne comme yu njëkkee wala yu ko raw loolu nag xam nañ ne du njàmbaar du dara lu dul ndimbalu Sëñ Tuubaa ndax xëy na am na ñu ko àndaloon yàlla dogal xëy na foofa lañ ca mën a yem wala loolu la ci sëriñ bi dogal ñun ñi ci desandi it xëy na sëriñ bi moo ñu ci bàyyi ak dogalub suñu borom tabaaraka taala di ñaan suñu borom mu gën ñu dimbale te liñ ci yéene ak liñ ci bëgg lépp sotti ndax bëgg ak yéene ji mooy pàkkam bu tedd bii nun ko gën a war maale te gën koo wagar te gën koo bàyyi xel ngir jëm moom ju tedd ji ñu fi misaal. barakallah sëñ Modou am na solo ñu ngi tudd baax waaye sëñ Modou xidma ci num sosoo ndax ay murid yi doonoo toog waxtaan sëñ Modou daa gis sëñ Abdoulahat Ndiaye fee gis Abdoulahat mi gis sëñ Cheikh Mbeng fee ñu waxtaan barab bi ni mel kat war na am ay murid yu ko taxawee ñu dox jëm ci loolu wala xidma ci num sosoo ba tey fii mu yegg fa. waaw sëñ Abdoulahat loolu moom xam nañ ci lu bari ndax yàlla dogal na xidma njëkk muy sosu benn daayira mun na Nuuru Daarayni moom lañ yoroon di ko durus. ñu ko durusee ba noppi Sëñ Abdoulahat Ndiaye moom mu tudd léegi moo ne bu noppee day am nañ ay waxtaan yu ñu bëggoon a waxtaan ginnaaw bu daan def nag saa yun jàngi xasida yi ba noppi génn ci bitti jàkka ji fii ci jàkka yi suñu sa jooju ci gerte def ay waxtaan ci liggéey bi mooy biir kuréel bi Sëñ Abdoulahat nag moo fi indi xalaat bii mooy gisoon na ne moom jumaa ji taqaay bi mu taq murid yi war nañ koy mën a bale ba mu ko waxee ñu nangul ko xamal ne ko ci xalaat boobu mën naa wéy ñu ciy waxtaan ba dëppoo ci benn bis muy guddig ajuma gi muy guddig ajuma comme nii ñu koy defee loolu mi ngi bàyyi woon kii ci ku naan Sëñ Abdoulahat bàyyi ko woon ci daayira bu naan daayira Nuuru Daarayni mu nekkoon ci biir fee ñu dëkk ca koñ ba muy Gede ci jàkkee Sëñ Sadex foofu la tàmbalee foofu it yàlla dogal Sëñ Abdoulahat moom ak Sëñ Ousmane ñoo ko njëkk tàmbali bi ñëwee nag lan nañu kon liggéey ba tàmbali nañ ko ba ca des ñu jóg cee mën a ànd ak ñoom nii la kuréel bi sasoo. waaw barakalaa muy doon loo xam day xorom lool ndax boo jógee ne damay bale ji te yàlla dogal na yoroo bale looloo tan yoroo bureet naka ngeen def ba commencé mbala moomu. waaw loolu kay doyoon na waar loolu Sëñ Abdoulahat rawatina nag loo xam ne xamagoo sax nu muy demee. ndax booba yaakaar naa bale yi ñuy bale moom lañ yoroon bale sëgg yi. ak xotti saako
moom lañ ko doon balee bale sëg yi boo dajalee jël xot saako bi li ci bale gi mën a yóbbu mën koo bale li ci bale gi mënut a yóbbu nga wut lu mel ne carton wala lu mën di doom rek nga mën koo dajale ba mën a dem ci saako bi nga jàppoo ko dem tuuri comme loolu la tàmbalee woon ba mu dem di dem ba àgg ci ay bale waaye daan njëlbeen gi moo doon bale yi sëgg yi nga xam ne moom la ñu balee ci biir kër yi. laaj naa ko Cheikh Abdou Lahad léegi xidma fan la njëkk a commencé bale ci li xoromu jumaa ji fan la njëkk a commencé guddi aju gi njëkk a bale fan la njëkk a commencé bale. yaakaar naa guddik talaata sax la ñun Cheikh Abdou Lahad Ndiaye guddik talaata lañ ko njëkk a tàmbali. waaw guddik talaata lañ ko njëkk a tàmbali ba mu del si waatee ci ajuma ji nag yaakaar naa lan doog a ñëw ci tàmbali ko. waaye ñoom bi ñu tàmbali yaakaar naa ñu ngi leen fekk ñu tàmbalee ci bon kër Sëñ Murtala bi jëm kër Sëñ Saliou. waaw nga xam ne foofu lan tàmbalee jëm kër Sëñ Saliou mu doon foo xam ne da nga daa bale lu yàgg sax doo ci bale lu yaatu ndax jamono yooyu. tëli bi dafa bari suus te da ci collé ba nga xam ne jëlee ko fi dana jafe. foofu lan tàmbalee woon ci ay noonu ma la ko waxee ay saako dem ba mu yàgg. ñu yaayal ay buruwet waa Muxaddamatul Xidma dem ba yàgg ñuy am suñ buruweti bopp am suñ balay bopp mbooloo mi di wuy si ba mu agsi fii. Barakallah Cheikh Abdou Lahad am na solo lool waaye xidma bi mu jugee di dox war am ay buruwet war am ay bale war am yu mu toll ndax xidma jug na dem ci daayira yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi tàllal leen loxo ndax matériel bi nga xam ne soxla na ko te war ko am te amagu ko te murid ci nekk moom boo ñëpp ak Abdou Lahad ñoo yem xëy na addi ji demeegul noonu man fexe na def ba mën a ñëw fii am seeni matériel yooyu. xam nga luy doog a door pas-pas moom day loo xam ne doxin wi day wuuteeg comme ça bu demee ba ci kanam ndax jamono xidma ñi ci bokk ñëpp doon koo bàyyi woon xel ne liggéey la boo xam ne wërta tasaaroo daal comme ñëpp waruñu koo yëg muy bari ay bur yi kenn ku ne di ci dugg noonu la xidma njëkkee woon nga xam ne se ne daanaka kiy bale si ma ne la heure bi muy bale si ñu seen waa kër sax mën na koo bañ a xam mooy bu minuit jotee mu takk ndigam ñëw ci mbale mi buy delluwaat balay àgg xëy na mën naa am sax seen waa kër du yeewoogun jamono yi nag kon taxoon na ñu bëree bëri duñ ko nangu dugal ci xidma bi nit yi adduna yeeg ak ñi nga xam ne si ne xëy na boo leen ko waxee mën nañ fi indi bruit bu bëri biñ demee ba nag ay 2014 nag ci la affaire bi gën a exploité nga xam ne ci lañ dem di dugg ci daayira yeeg ki ko njëkk a xam daal ñu njëkk a dem ci moom sëñ Bassirou Cheikh Abdou Khadir lañ ci xam waaw moom daal laa xam ne moom bi xidma di doog a door ñu dox tuuti rek moom lañ ci waxtaanal mu rafetlu ko wax ci kàddu yooyu mu ci waxoon waaye am maa dem ci ñeneen moom di leen ko wax moom booba bëri bu doon ci daayira bi. Barakallah am na solo baax kon Cheikh Bassirou Khadir moom lañ njëkk a wax liggéey bii di Xidmatul Xadim def jumaa ja xam naa mu doon lu mu rafetlu lool ñu ngi ko ñaanal moom saa borom defal ko tawfeex barke Sëñ Tuubaa sëñ Mourou ba tey foofu am na solo léegi xidma baatu Xidmatul Xadim bi lan moo ko tuddee ndax dañoo dajale xalaat ni daayira bi kër ginnaaw mi ngi dox war na am tur wala booba kenn moo fi nekk xalifa Sëñ Tuubaa boo xam ne da ngeen dem ci mu wutal leen tur loolu tamit bëgg nga leeral ci. waaw kay mel na ne jamono yooyu Sëñ Sidi Muxtaar moo fi nekkoon xalifa général ñu ñaan suñu borom gën a yëkkati ay maqaamam te doole leen jéggal taxaw ak baatin ndaje moomu ñu dajee woon ak Cheikh Bass ci leen ko sax xalaate waxaale ko moom moo ne woon sax loolu moom dañ ko koy bàyyil ndax liggéey bi ñor na ko ñor goo xam ne demoon na ba koy wax mairie bi Touba ne ko doonte sax dañu ñu fay ñu koy bale sax loolu waxoon na ko yaakaar naa Sëñ Murtala mu Sëñ Alaaji Baara jamono yooyu moo nekkoon ci mairie bi yaakaar naa loolu la wax ci lamiñ Sëñ Bass mu ne kon nag lii bu amee moom day mel ne kon ñun lan doon bëgg sëñ bi far na ko def daane maa dem ba ci sëñ bi sàkku leen ci aw tur muy Sëñ Sidi Muxtaar ba mu demee ba ñëw it la ñu wooluwaat moom Sëñ Bass Sëñ Abdou Khadir daan nañu sëñ bi tuddee na leen Xidmatul Xadim kon tur mi ngi bàyyi koo ci Sëñ Sidi Muxtaar jaar ci Sëñ Bass Sëñ Abdou Khadir ñëw ci Xidmatul Xadim muy tuddee leen Xidmatul Xadim kon foofu la turu jaar. Barakallah am na solo ba tey ndax xidma am na ay bis yoo xam ne mi ngi ko def ci xalifa yi daa mas na gis mu def ko ak bisum daa taxawee te loolu gis nañ mu gëj koo def lu waral loolu tamit. waaw loolu daan amoon na am na ci Sëñ Sidi Muxtaar am na ci Sëñ Muntaxa mii fi nekk di ñaan suñu borom mu gën ko yàggal te àggale yéenam xëy na yooyu activités yi ñoo bari léegi événement yi bari lool. mooy tax waaye xam nañ ne loolu moom lu war la donte sax njëlbeen nga amul woon. mooy daayira bi nekkul woon daayira boo xam ne day jël alal di ko jébbale ak nanga moom daa bëggoon a sosoo jumaa ji rek li ci war ak li ci jëm lépp mu di ko def waaye nag ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi ubbi na université bi yaakaar naa ci lan tàmbali woon di joxe dee def nañ ko ñaari yoon
waaye ba léegi rek ñu ngi ciy xalaat di ko bëgg waaye ba léegi nag bàyyiwuñ ko waaye xëy na jamono moo xat rek ak yenn événement yu bari yi nga xam ne si ne Xidma léegi mi ngi koy def yooyu mooy te yee di am waaye nag ba léegi nag lu mën a nekk la te it incha allah luy am na bu soobee yàlla incha allah. barakallah suñu muur day mel ni histoire Xidma day doon lu yàgg loo xam ne ndeysaan toog rek ñu koy leeral mooy doon li ci gën kon suñu muur day jox kàddu gu mu diire ndax xam naa ne Xidma fi mu tàmbalee mu wax si boo ko doon leeral yàgg naa dina def 2 fan ba 3 fan ci jaar-jaar yeeg jeexante lay ci am kon nag suñu muur nga xam ne yàlla dogal na nga fekk démb fekk tey ñu ñaan la nga fekk ëllëg ci barkeb Sëñ Tuubaa naka nga dundee yooyu. waaw sëñ Abdoulaye am na solo loolu wax dëgg yàlla di ko fàttali nii di ko fàttali suñu mbokk yi nga xam ne si ne ñooñu ci fekk si loolu am na solo waaye di soññu képp koo xam ne si ne rek ab taalibe nga bu yaakaar Sëñ Tuubaa rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo jaayante moom ci guddi gi di ko bale ñu gën a bàyyi xel barab bi gën koo wagar gën koo sàmmonteeg moom ci lu nëbb ak lu feeñ nag buñ ko waxee mooy buñ àndoon suñ jëmmi bopp ci dong ak bu fi mbooloo mi nekk ñu xam ne sëñ bi dara ump ko ci ñun ndax kat ci la suñ defarug tey nekk suñ defarug ëllëg it ci la nekk loolu nag la ñu soññ mbooloo mi di soññaat ci ñu gën a góorgóorlu bu baax te jàpp ci ndax ku ne xam ne jàpp ci ak bàyyi ci yokkut sëriñ bi wàññiwu ko suñ bopp la ne jariñ kon nag ñu ngi woo bépp ndaw boo xam ne rek sa doole mën na ko moo xam ci joxe la moo xam ci jëf la lu mu ci mën di doon rek te ñaan suñu borom mu gën ñu sàmmal liggéey bi gën ñu ko aaral ba li ci sëriñ bi bëgg ñu defee ko noonu te bañ koo defee niin bëgg di sant bu baax ci taxawaay bi ngeen ciy taxaw di ñaanal yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. barakallah Serigne Modou Diop saa borom yàggal la te wéral la kat. mën nga abonné ci Xidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Xidma TV, la chaîne d'actualité autrement.